fi nga xam ne moom mooy Les Échos moom nag daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy bilangu ndox yële nga xam ne kon dañoo jéggi woon lii di dex bi fële ca penku dëkk bi ba sax nag ñu bëri nekkoon ay jafe-jafe Matam Bakel ak li ni mel ne nag fi mu toll nii bi ñu defee daal ab bilan gis nañ lu toll ci 56 000 personnes kon nekk nañ fi mu nekk ay déplacé lu toll ci 456 ci ay ménages fi mu nekk nii amatuñu kër lu toll ci 18 000 ñu ne ci ay xale yoo xam ne sax dañoo waroon jàngi fi mu nekk nii nag mbir mi daf leen a laal ndax ay écoles yoo xam ne kon tëj nañu leen wante it lu toll ci kon 913 ci ay hectares yoo xam ne kon daal lii di ndox mi da ko yàq te nag nee nañu boo moytu jàngoroy choléra dina laal ay ndaw foofule kon buñ gaawul def tey jéego fësal nañu itam li nga xam ne moom mooy inhumation maanaam suul bi nga xam ne war nañ ko suul Moustapha Ba gannaaw bi mu génnee àdduna fële ca France ñu ne fi mu nekk nii dañu koo dakkal la ko waral nag moom mooy ni nga ko waxee léegi autopsie bi nga xam ne kon daa wane ne daal deewam dafa doon dee boo xam ne kon daa am daal lu ca leerul ay loxo da ca xaw a laale ba tax kon ñu bëgg a négandiku gën a xóotal li nga xam ne mooy enquête bi nga xam ne ñu ngi ko ci doon amal soxna Fatima. d'accord ñu jàll ci Le Soleil jant bi. yéene kaay national bi daa fasal ci xëtam bu njëkk monde musulman maanaam daal ay réewu jullitu àdduna fi mu nekk nii nag ñuy daje fa nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite ngir nag amal fa lii di sommet bu OCI ab sommet extraordinaire la nag bu su tey bi ñu war caa waxtaanee nag mbirum Palestine ak mbirum Liban nga xam ne nag kii di Israël daal dafay def njombe boobu ba léegi fasal nañu te li nga xam ne moom mooy ay suspicion autour de maanaam fi nga xam ne nag fi mu nekk nii kon ay loo xam ne daal am na lu leerul ci faatuk kii di Moustapha Ba nekkoon ministre des finances ba tax kon daal fi mu nekk nii nag réewum Sénégal lii di wàllum yoon jël ci seen responsabilité ne nag nañu dakkal suul bi ba leeral li nga xam ne kon moom mooy boobule mbir. ñu jàll ci Sud Quotidien ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk ba léegi ñaay nag justice bu Sénégal entré en scène maanaam daal jël na mbir ma ci ay loxoom gannaaw nag bi mu njortee ne deew ko Moustapha Ba dafa leerul am na lu ca leerul kon ba tax kon mu ubbi ci ab enquête fu mu nekk nii nag dakkal na li nga xam ne moom mooy suul bañ ko waroon suul ngir nag enquête bañ ca war a def daal ñu def ko bu baax a baax fasal nañu itam ki nga xam ne mooy élection législative ak campagne bi nag fi mu nekk nii ñu ci dernière ligne droite bi maanaam semaine bi rek ci desati ndax dimanche nag lañu war a dem ci urne ya fal li nga xam ne moom mooy député yi soxna Fatima. ñu taxaw ci Le Quotidien. yéen kay moom daa fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi Fatou Moustapha Ba mu ne nag procureur reporté na lii di funérailles maanaam dëj bañ ko waroon dëj daal fële ca Saloum ba mu fekk mbaax kon ajani nañ ko bëgg war a nag amal li nga xam ne kon mooy ab enquête ndax nag nee nañ nag ak Fatom daal dañoo ragal ne kon loxo da caa laale fësal nañu itam li nga xam ne moom mooy général Kandé miñ ne nag dañ ko accusé mbirum tentative de coup d'état ñu ne nag moom dina saisir li nga xam ne moom mooy procureur de la République pour nag amal ab plainte ci mbir moomule wante itam champion du monde MMA bii di doomu Sénégal bii di Reug Reug Soxna Fatima. Le sacré Reug Reug ñoo jàll ci Walf Quotidien. ñoom it booy xool ñu nga fasal seen xët wu njëkk ca kaw sax li nga xam ne moom mooy MMA boobule ak nag kii di Reug Reug ñu ne nag daan na Anthony Malick fa nga xam ne kon mooy fa championship ba doon amee championship fi mu nekk nii nag booy xool ab en tout cas champion mondial la gannaaw bi mu jëlee kon ceinture bu am solo boobule wante it fasal nañ seen xët wu njëkk ba léegi mbirum Moustapha Ba ak nag li nga xam ne kon fi mu nekk nii daal mooy ak coow wër li nga xam ne moom mooy ak génn àddunaam fële ca France wante it mbirum campagne électorale bi ak nag Cheikh Bamba Dièye mi nga xam ne allié bu Pastef la nee na nag am dara lu ñuy sax xalaat ne dinañu am victoire ci li nga xam ne mooy ngoonu le 17 novembre bi ñu jëm programme de campagne Barthélémy Diaz bëgg a def li nga xam ne moom mooy quartier bu Médina ab pôle économique wala boog commune bu Médina. d'accord ñu taxaw ci Source A. yéen kay ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy élection législative ba léegi fi mu nekk nii nag ñu nekk ci njeexitalu campagne bi sax booy xool nañ na Ousmane Sonko fi mu nekk nii ñii di jeunes yi booy xool daanaka moom moo leen moomee Barthélémy Dias di promettre paradis maanaam daal dina def li nga xam ne mooy réew mi kon ab aljana kii di Anta Babacar Ngom di nag wax ci li nga xam ne mooy Pikine ak jafe-jafe ya fa am ngay xool daal comme fi mu nekk nii
dernière ligne droite bi daal ku si ne mu ngay jéem a daal convaincre ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ngir nag ñu mën leen sànnil carte ëllëg wala boog buñ demee keroog ci le 17 novembre ci li nga xam ne mooy bésu scrutin législatif yi. ñu jàll ci beneen yéenekaay. L'informateur quotidien daa fësal ci xëtam bu njëkk mu ne insinuation de tentative de coup d'état maanaam daal ay jiñ yoo xam ne dañ ko koy jiñ ci ab coup d'état boo xam ne ñu ne dañ ko bëggoon a def nag si jamonoy en tout cas élection yi ñu génn nag yi ni mel ñu ne nag général Kandé mi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ko affecté ca New Delhi day saisir kii di procureur de la République ci mbir moomule. ñu yéeg ci tribune. yéene kaayu D-Média bi ñu ngi fësal seen xët wuñ njëkk ba léegi mystère maanaam daal ab njàqare rek ay laaj yoo xam ne amul tontu jëm ci deew ki nga xam ne moom mooy Mamadou Moustapha Ba fële ca nga xam ne kon moom mooy France ak fi mu nekk nii ndogal yi nga xam ne justice bu Sénégal jël na ko ca ajandi li nga xam ne moom mooy dëj bi ngir nag ñu leeral mbir ya ñëwaat nañu ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi ak nag fi mu nekk nii dañoo gis daal benn mortal combat moo am muy xeex boo xam ne am na ci diggante coalition Sàmm Sa Kàddu ak lii di Pastef ñu fësal Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom ñooy tête de liste ya fësal nañ seen xët bu njëkkit ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye ak nag liberté provisoire muy bàyyi yëpp ndëgante ko bi nga xam ne def nañ ko ak coow la nga xam ne nag judd na ca ay nit àddu jëmale ca muy ay famille bi muy ay avocat muy yenn sénégalais yoo xam ne rek kon joxe nañ ci seen xalaat. ñu xuus dem ci l'Observateur. ñoom fasal nañ seen xët bu njëkk ñu ne nag ab entretien boo xam ne am nañ ko kii di Abdoulaye Ndoye bu vice président bu réew mi ñëwaat na nag ci malaise bi nga xam ne am na ci diggante li nga xam ne moom mooy réew mi ak nag lii di coalition daal takku wàllu mu ne ay coow yi ci am wante it fasal nañ it ba léegi Amadou Moustapha Ba faatoom bi ak nag soxnaam si ña dinañ ko déglu fële ca dikk ak nag ay appel ki SMS daal yoo xam ne kon sans suite ñu gis ñi nga xam ne moom mooy mbir moomule ak it li nga xam ne daal mooy datu décès bi ak daal ay dëgg yoo xam ne kon bëgg nañ ko génne ci faatu Moustapha Ba mu nga xam ne fi mu nekk nii nag moom moo lëmbe réew mi soxna Fatima. ñu dem ci 2 minutes. l'essentiel ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk inhumation reporté maanaam nee nañ daal suul ba ñu waroon suul Moustapha Ba kon fi mu nekk nii ajandi nañ ko. ñu ne nag gis nañu daal il mérite de se reposer maanaam gannaaw génn àdduna fi mu nekk nii war naa noppal kon war nañ ko jébbal boromam. ñu ne Dakar nag mu ngay autopsie Paris maanaam fi mu nekk nii gis nga waa Dakar kon li nga xam ne kon ñoom la waa Paris wax ci génnu àdduna Moustapha Ba doyu leen ba tax kon ñoom ñu bëgg a def nag seeni enquête bopp wante it ñëwaat nañ ci MMA ak nag rëg-rëg mi nga xam ne nag fi mu nekk nii am na ndam loo xam ne wër na àdduna sonu Fatima. ñu jàll ci beneen yéenekaay. l'info yéenekaay dañoo fasal seen xët bu njëkk dakkal bi nga xam ne nguurug Sénégal da ko bugg a dakkal exportation arachide maanaam gerte gi nga xam ne dañ koy jël di ko jaay bitim réew te nguurug Sénégal bu ko dakkal ak nag Bougane Gueye Dany bi nga xam ne àndu ca wax na nag da nga xam ne kon moo tax ba àndu ca ku yër journal ba di nga ko ca fekk soxna Fatima. ñu jàll ci Tribune Sport. moom lañ koy jeexalee ñu nga fasal seen xët bu njëkk rëg-rëg mu téye li nga xam ne moom mooy ceinture bi mu remporté muy wan champion fi mu nekk nii nag kon ab champion mondial la président Bassirou Diomaye Faye félicité ko kii di Amadou Ba ancien premier ministre am ak it ministre des sports muy ñetti autorités yoo xam ne kon amal nañ ay message de félicitation jëmale ci rëg-rëg bi nga xam ne nag am na ndam loo xam ne soxna Fatima muy guléet ab africain di am ndam bi ni mel. sacré rëg-rëg mu nekk lu am importance suñu champion boobu. lii moo gënoon fës ci bopp yéenekaay yi achat internaute léegi nag